aar yàlla da lay aar Papa Mbaye Madiaga. chaque mardi dañuy organiser ay soirée. ndax ñu nag waajuram bu góor ñoo juddandoo yarandoo màggandoo muy def lu mel nii nag te daf ñuy sargal mu ñuy def lu dul teew ñëw fekk leen fi nag kontaan parce que yéen a ngi yaatal mbir mi di leen ñaanal yokkute waaw looloo waral suñu teewaay tey suñu bésu doom la ñu ñëw fu nu miin fi nga xamante ni fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee mu ne ñu def ñu ci sargalaale moo tax ñu teew man ak père Ban noonu la demee rek. mais looy wax jeune xale yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci aar ba pare di ko doxal yeneen façon doxalin bu bokk comme yéen fi ngeen ko comme yéen seen façon doxin bi ngeen di doxalee. non aar moom dafa war a yiwu nen du aar rek lépp looy def ci àdduna te yiwul rek mooy du dara mais xale yi ñu ngi góorgóorlu mais nañ ko gën a yiwal rek jaarale ko ci yoon xam nga. di ko gën a jàng daal. mais looy wax Yaay Dib TV télé la bi nga xam ne fecc ko tax a jug ak way aar rek ko tax a jug. yéen fi ngeen ko jàpp mooy affaire bi ndax fii aar bee ko yor de boo leen ciy dox nag ñun duñ def lu dul topp ci ginnaaw topp ci seen ginnaaw rek di leen ñaanal yokkute yokku ba yëg ko noonu rek la mën a demee ngeen dem baraw ñëpp. amiin père kontaan nañ ci yow kontaan. ñun ak baayam ñoo doon ànd yàlla def baayam génn àdduna ñu suñu doom ñu def nag anniversaire mu woo ñu ne ñu lay sargal ñu ñëw rek en tant que ay baayam quoi loolu rek la quoi waaw ay baayam la ñu waaw daf ñuy tuddee sabat gi daf ñuy sargal ñu ñëw loolu rek la. mais kontaan nañ ci yow bu baax. merci jërëjëf kontaan nañ. te daa baax ñàkk ki ñaan non problème laa koy waxee ba pare na yaatal lépp mu yaatu maas suñu maas la moo tax bësam bi bu ko organisé ñun faaw ñu teew jàkkaarloo moom sekk moom teraanga ba pare sekk moom tamit dëgg nu neex leneen ak leneen. mais ñoo ngi gis temps yi xewaay bi macha allah mais luy secret bi no pour fecckat yi xam nga quoi luy secret bi. waaw non liggéey la rek yow xam nga li ma lay wax sax liggéey kese la rek waaw c'est le travail paye rek dañoo liggéey rek moo tax ñu mën a am lii nii billaahi. mais temps yi da nga jongo ma ni nga def baax na. waaw léegi ba semence mbay bi rek dëgg neex. kontaan nañ ci yow Fatou Sarr. maa ngi lay fay. ci loo ne. maa ngi nii rek maa ngi ci jàmm bu baax a baax. mais lu waral xew. waa gis nga maas dafa nekk suñu nit te du tànkam lu kenn baax bëgguñu nag te nëbbu ko moo tax moom bu xewlee faaw ñu ñëw jàpp si ñun tamit. kontaan nañ fii. ñoo la gën a kontaan. ñu lool xam ne ñooy ay bàjjenam ñoo bàyyee ma bokk ndey ak baay yaayam fonk ko ñu jël njabootam xirtal ko ci ñun loola waral sama teewaay. mais kontaan nañ. ah maa gën a kontaan. sa musóor naa. merci yow la. yaay booy ñoo ngi lay nuyu. waaw. maas bàjjenam la
ndax ñaari maam yu bokk ndey ak baay la Seng-Seng ak Moussa Yes ñoo bokk ndey ak baay Biram Gueye Mambaas Alaaji Badara Mbay ka baay baayam mooy maamam Moussa Jama Kumba Seen bañ goli Fatima joojo borom peex borom baay ba ñuy jooy te noppeeguñu ñun ñi ay bàjjanam Seng-Seng ay maamam Moussa Yes ay maamam Biram Gueye Mambaas borom yaay ju baax jooju borom baay ba ca àjjana yal na Maas Mbay yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla lafal cat ci barke Nabil Mustafa macha allah ñu organisé ñu ñëw macha allah loolu rek moo ñu teewaay. sa musoor baax na de. tuddee naa la ko. jël naa ko. mu nuyu naa la. fay naa la. mais sa mëf baax na de. merci. mais lu waral teewaay. sunu doom la maag yaayam ñoo bokk benn néegu sey te dara ñaawul Cheikh Tayroy baay moom la ñuy jooy Abdou Mata Mbay mooy baay mooy sama borom kër bokk ak baay ndey ak baay ñu koy ñaan yàlla fal ko cat. kontaan nañ ci yow. merci. Allah
Babacar. allo. waaw. seen xol dafa rafet. dëgg la. waa Seck Seck. waaw. doonoo ñàkk ci ñaan. ñoo ko def. muy ndaw. waaw. di góor di jigéen. ñoo ko def. ñëpp a baax. loolu dëgg la. rawatina Mass Mbaye bii nag tubaab fakar la macha allah. loolu am na. Olof Ndiaye nee na ko bëgg yoroo ma ci tànga ji sa gudde gaay waaye boo yore di ko yaa ko yëg xale bu yoroo baax. dëgg la. man Babacar ku ma wax lu ma tere nekk su ma xëyee dinaa la wax loo xam ne doo añ doo reer. dëgg la. loolu ñëpp ko xam ci man. loolu am na. moo tax réew mi boo yarul doo mën a def. dëgg la. réew mi boo yarul doo mën a teral sa ndey. dëgg la. réew mi boo yarul doo bokk ci xale yu baax yi ñuy gërëm. dëgg la. réew mi boo yarul ñu baax ñu dañ lay romb. dëgg la. Mass Mbaye nag da ngaa bëgg tubaab fakar la macha allah ndaat nii. loolu am na. ndaat nii ku ko bëgg nga ñëpp. dëgg la. daa judd ni mu juddoo mu màggee ni mu màggee jëfe ni mu jëfee. dëgg la. ne leen ñaari junni ci sama waa ji dal ñaari junni. ñaari junni si sunu waa ji ñaari junni. ñaari junni ci sama waa ji. ñaari junni. ñaari junni ci sama waa ji. ñaari junni. ci suuf. ah ma wax lu baax. da ngaa ñàkk ci ñaar. waaw waaw. xoolal ku la digal lii. sa baay ja dem. moo la xelal lii. baax yaay baax baay baax ci sa bopp. moo ma ko xelal. jéem ba ñaari junni. ñaari junni kat. Mass Mbaye ñetti junni. ñetti junni. juróom-ñetti junni. juróom-ñetti junni. Mass Mbaye juróom-ñetti junni. juróom-ñetti junni. Mass Mbaye fukki junni. Demba fukki junni ko. xoolal fukki junni ak ñaar. ah fukki junni ak ñaar. Mass Mbaye fukki junni ak ñeent. fukki juróom-ñeent. fukki junni ak juróom-ñeent. muy yaay juróom-ñeent. xoolal fukki junni ak juróom-ñeent. fukki juróom-ñeent. Mass Mbaye ñaar fukki junni. 5000. ci dara. dama dama xamal yaa kay jéem a di tuur. kuy seen baay. di sëriñ Bamba. di ko àll maaram ay sa mam Sadio mam Jaara Buso. ci maa doon lool mu teg ma loxo. sagaa ji ma ma dem Touba. jàkkaarloog si Abdou Karim. Alaaji Fallu Ibrahima Fall boobu su ñu def li mu jàmm jàmm. lu mu jóg nekkuma ci bi lii day yàlla banal. ku judd ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëf. ne leen aawa yaay aawa yaay aawa yaay. kon aawa yaay aawa yaay aawa yaay. yaay sunu aawa yaay sunu yaay aawa yaay. jëmm ji nag moo bëgg te yàlla tax def ma góoram def ma jumeau bëgg ma rek te yàlla tax man nit soo ma defal ma wax barki Serigne Babacar Si Serigne Babacar rek laa yaakaar mais jëmm ji fu ne def ma ko féete lu baax lu ne moo koy defal lu baax lu ne mu koy jëflante man mu jël ma def ma seexam def ma jumeau def ma léppam bëgg ma rek te yàlla tax di ma jàppale ci côté bu nekk nag kon tey soo defee lii nii ndax lii nii ndawul ci man de bis bii dama ko jël di ko rendre hommage sama papa te sama papa sama baay dafay def lu ne ci àddina dëgg la doon tëggkat bu mag ma jël ko nag di ko sargale sama baay yi nga xam ne ñoom ak sama papa bañ nekkee xale ba léegi ñoom la te dara ñaaw sama papa ba léegi ginnaaw ñoom ñu ñuy toppatoo ñu ngi nii kon dafa jar ma organiser sargal leen ci ñoom mais jëmm ji dafa ma jàppale ci côté bu ne ba ñu xamante yàggul de barki Seydina Mohamed te lépp Ousmane la nag Ousmane bu doose moom la ndax moo tax jëmm ji xam ma kon tey nit su taxee ba nit xam la pour ragal ak fenn taxaw di ko wax man damay gore ba tere may toog ñaari góor ñoo ma séq jur mu Cheikh Taïro Mbaye def ci am ne toog barki Serigne Babacar Si mais kii dañuy nit ku baax ba pare nag yemale géwél yëpp yemale ñëpp yemale waykat yëpp yemale ñëpp di defal ñëpp garaam barki Seydina Mohamed mu ñëw nag këram rakam Xaadim mii ak ay xaritam ñoom nango ñoom ñii ñëpp yaatal ma def ma nii def ma seen frère ma mel ni ku bokk ak ñoom ndeyam
bay kon nga yàlla boo gis looy ragal sa àddina lépp loo yóotul ci lu baax yàlla ko suñu borom defal lépp lu bon lu nar a ñëw suñu borom faaxal na ko may gërëm nag ñëpp di gërëm waa kër gi surtout maa di jóg sama seex may gërëm ñëpp nag di gërëm waa kon di gërëm nag kër CDM famille sama groupe de danse bii nii ku ma ko xeebal yow la man groupe bii laa am dama ko jël tuddee ko sama papa bi ma jur muy kër CDM famille ku may jàppale ku ne soo may jàppale ma ci kër CDM famille ndax kër CDM famille moom la am su ma paree di gërëm sama frère yi muy Alaaji Fay di gërëm sunu papa jee toog muy Boy Pa ndax ñii lu ma xew la rek ñoom ñu ngi ci moo tax tuxuma moo tax naanuma moo tax sàccuma moo tax defuma lu bon day xëy suba teel dem liggéey di rayante ngir njabootam kon tey lu ma fecc suba bu ngoon jot jëm ji moo ko waral lu ma am ci fecc jëm ji moo ko waral lu ma am sàcc juuma def ko juuma dara lu ma fecc bi may def lu ma am sama ndey ji laa ko teralee may gërëm nag sama bàjjen yi ma nekk ndax dañ may dooleel di ma mottali di ma jàppale sama bàjjen yëpp nag bàyyiwuma kenn waaw sama yaay Ndeye Niass moom nga xam ne moom suñu yaay ñoom ñëpp dañoo toog seen kër mais moom dafa toog bu dugg di jàppale bu baax ak sama yaay Ati Touré moom mi nga xam ne daf ñuy yor yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw ci barke Seydina Mohamed sama turandoo ngi nii nag kii mooy Mass Mbaye jantal Pa ma jantal te bu mën a sant waaw ñoom ñii nag laay sant ñetti jëm yii laay sant waaw li waral lii moom ñëpp xam nañ ko avant tout nag maa ngi leen di nuyu yéen di gërëm sunu grand sunu xarit Diène borom yaay dit ma koy gërëm ndax moom depuis ba ma commencé édition bi ba léegi day teew lii nag li ko waral mooy chaque année damay sargal sama papa mi nga xam ne moom laa tuddee sama groupe bi muy kër CTM famille xam nga ma ànd keeg sama feccikat yi sama groupe bi ñu koy féete chaque année xam nga léegi nag dañ koy féete daal maanaam pour wane suñu bopp pour wane maanaam suñu cofeel ci aar ak ni ñu bëggee aar ak ni ñu yégee aar xam nga mais nag di ci gërëm tamit Diène Sagna ndax moom chaque année mi ngi ciy jàpp waaw dañ koy moom dama koy gërëm ndax sama xarit la sama grand la daf may woo téléphone di ma digal lu baax di ma tette ci lu bare bare ndax man dama nekk xale boo xam ne dama nangul mag ñëpp waaw dama bëgg mag di ma digal may def mais luy secret bi ñu gis ay ndaw yi sax dañ may invité ma dem kon su ma wootee faaw nit ñi ñëwal ma xam nga may gërëm nag ñëpp gërëm samay bàjjen ndax ñoo may dooleel ak samay papa nekk Amérique ma leen di gërëm ndax ñoom it dañ may dooleel ak sama ñi ma ànd nii ñi nga xam ne benn lam du yëngatu waaw maag ñoom lépp maag ñoom ñoo koy defandoo waaw. mais looy wax fecckat yi ak ñi nga xam ne ñoo ngi soog a door mi di organiser maanaam bañ a am lii mais nga wax leen secret bi yaru la wala mbaax la wala yëg nit ñi la wala fonk nit ñi mu luy secret bi. waaw mais man li may wax sama moromu artiste yi sama moromu ndaw yi mooy maanaam respect am dignité am fulla am fayda di déglu mag ñi di topp mag ñi di tarbiyu mag ñi ku ci jël sa bopp nag di leen dem mag ñi mbagg doo dem fenn wàccee sa bopp dal di tarbiyu mag ñi mooy tax nga egg fi nga bëgg a dem waaw man nag loolu laay dundee. mais ñu dégg sa turu groupe léegi tur bi ñu ni sa papa nga ko tuddee maanaam noo xalaatee loolu ba am esprit bi ba xalaat ko ba tuddee ko sa papa. waaw mais man bi may dugg ci aar dama ne kenn ku ci nekk yaa ngi am sa mbir di ko tuddee sa maam wala sa papa wala sa dara man ma ne leen sama fierté mooy xam kan sama baay bi ma jur mooy sama fierté tey mu génn àddina te bëggoon naa mu fekkee groupe bi yàlla def na fekkeewu ko ma jël groupe bi tuddee ko waaw te fierté bu rëy laa ci am nag waaw. mais mi li ne ci ginnaaw mooy
groupe bi. waaw présentel gars yi. gars yëpp ci lañ bokk. présentel gars yi. kii Abi Mar Pikine la jóge ñëw ci man kii Yande sama doom la depuis 2011 maa ngi moom dañoo yàgg kii Fallou la tudd kii Ben Mam Biram Mam Cheikh sama xarit sa doomu nday waaw kii Babacar kii yaa la tudd kii Awa ñëpp ko xam AC ngi nii ñii moom maa ngi ñoom depuis 2014 ak su koy mii maa ngi moom dañoo yàgg ay aw bànneex ñun ñëpp gars yi te ñoom ñëpp nag dañ ma déggal jox ma cër bëgg ma lu ma leen digal ñu def. waaw mais Mass kontaan nañ ci yow Yaay Dib TV kontaan na ci yow. waaw Yaay Dib TV rek damay wax ci yéen ndax yéen a ngi fi nekk di jàppale artistes yi ñun ñëpp bàyyi ma leen benn artiste de te dama kontaan lii yàlla dem ba doon ay télé ci barke Seydina Mohamed. waaw mais asalaamaaleykum waaw sama gars yi lii nag moo nekkoon tànn beeru Mass Medina Mass buñ ko waxee di sëñ-sëñ suñu waxee sëñ-sëñ wax Mbaye Gueye Faye suñu waxee Mbaye Gueye Faye wax Père Cheikh wax sëñ-sëñ wax Medina Kabi topp ma
yow laa bëgg a jàkkaarloo ma ñëw. yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga